ñaar du ñu ànd lu bon ak lu baax ku ko bëgg a boole du sotti gis nga boo fi lekk yàpp ba suur naan poson dee nga cay teg poson a baaxut waaye yàpp baax na waaye naan nga naan poson moo la gotti moo la jox feebar kon nag rek waay képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Cheikh Moussa na nga tànn lu baax def ko ci sa kanam mu nekk sa waruwaay boo xam ne moom ngay doxee say soxla ci saayir ak ci baati jël lu bon def ko ca ginnaaw te bul ko gestooti Cheikh Moussa radiyallahu anhu dañoo toog moom bis am ko wax ne a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim mu tontu ko waxal la sama mbokk ma waxoon mu ne ko lan la mu ne ko dafa am ku ma soon a wax ci kanam Cheikh Ibra Fall ne ko ne a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim mu ne ko demal dëkk fam gàddaayee fam toxoo demal nga dëkk fam toxoo moo gën a wax ji mu ne ko fu mu toxoo mu ne ko ci ndigal la toxoo mu ne ko fu mu dem mu ne ci bàyyi ndigal Cheikh Moussa mu ne kon nag nañ toxoo fi saytaane gàddaayee dem dëkk fa ba pare bàyyi fa mu jublu suñ toxoo fa mu gàddaayee te mooy ndigal ñu dëkk foofa toog fa duñu nangootee dem fa mu jëm mu ne su jógee fa mu jëm ba fekk ñu fi mu gàddaayee bu ñëwee du am ko dalal parce que du fa fekk njaatige te su boobaa it du fa mën a gane day dem kon nag kii ku ànd ak moom loo mel lu dul rafet jikko bàyyi nga na mu meloon moom de taalibe la mos a doon moo waxoon wax jërëjëf Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké yaakaar naa kenn waxagu ko te moo doon da ko noonu diine lislaam jaamu yàlla kii ñuy wax laa ilaha illallah moo ma ci doy lépp loo xam ne nit da koy liggéeyee bay moo ma ci doy waaye bépp sëriñ bu waaye di ànd ak sëriñ Touba moo ma ci doy waxuma ne kenn doyul nag waaye kii ki ma doy na ba bu bàyyiwoon yonent bi ma ànd ak moom kenn àggagut foofu sëriñ Touba doy na ma bu ma fekkutoon mu ànd ak yonent bi moom lay àndat ngir doy bu ma doy jooju wax lu rëy la yaa ngi ànd ak ku bëree bëri boo gisoon ne moom dafa am dégg-dégg ci yonent bi kenn nga koy baax Cheikh Moussa ne nag bu ma fekkoon Serigne Touba bàyyi yonent bi moom lay àndal kon gëm na ko lool ànd naa moom lool te waxoon na Cheikh Saliou wax ju rëy noonu na ko fii Cheikh Abdoulaye Mbacké wax ju rëy noonu na ko fii mooy dëkk bi fu dul fii tool la bàyyi ma ca tool ya may liggéeyal Serigne Touba lu ma am indi Touba su ma ko jébbalee dellu ca tool ya loolu la Cheikh Moussa waxoon si Abdoulaye Lahad Mbacké maa ngi koy waxaat doomi Cheikh Abdou ak Mbacké bi ma demee ci màggal gii ma ne ko suñ sang ba dee dafa waxoon Cheikh Abdoulaye Lahad ne ko Cheikh Moussa mii xalaatu da am kër da Touba gii ndax dafa jàpp ne Touba mooy dëkk bi fu dul Touba tool la te moom ci tool yi Serigne Touba yi la nar a dee moo tax du fi dëkk si day dëkk ca toole di liggéey rek su liggéey ba wàcc buubu la mu am indi ko Touba ci dëkk bi jox ko borom Touba te noonu la ko doon noonu ni mu ko waxee noonu la ko doon defee da daan bay tool di ko toppatoo ba mu pare mu defar ko ba ni mu war a mel mu teg ko tëj ko luyee oto ànd ak ay dongoom di yalwaan ba cooroon xam nga cooroon mooy suñu waajuru tool yi cébét mu boole lam bayoon ak lam yalwaanoon indi ko Serigne Touba wala ki toogal Serigne Touba loolu la dundee ba dundam ngi jeex kooku le kuy wax ndax gëm na Serigne Touba wala gëmul Serigne Touba kon xamoo li ngay wax ku gëm Serigne Touba la wante nag ku ànd nag Serigne Touba te jiital xelam la xelam may ko ni kii li mu am du lu jomb jaam soo ko fi utee boo ko amul dee ci yoon yàlla jox la ngërëm la yàlla moo ne wa man yaxruj min bayti muhajiran ila Allah wa rasul summa yudrikuhul mawt faqad waqa ajruhu ala Allahi kasiir inna Allaha kaana ghafooran rahiim képp ku gàddaay jëm ci man dee jot la ci diggante bi dana la dabee sab yoon moo tax nag noonu la meloon Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu moo xam ne nag jamono nag xale yi mel nañ ñu ne ngir waxuñ leen kuy Cheikh Moussa pour ñu bëgg a mel ni Cheikh Moussa te mel ni Cheikh Moussa moo gën fuuf bëgg a mel ni Cheikh Moussa moo gën bëgg Cheikh Moussa neexul dégg nag waaye looluy dëgg nag bëgg a mel ni Cheikh Moussa moo gën bëgg Cheikh Moussa wax naa ko ci màggal gi ma ne xale yi bëgg a mel ni Serigne Touba moo gën bëgg Serigne Touba parce que bëgg Serigne Touba bëgg a mel ni Serigne Touba dana la jiital bëgg Serigne Touba boo xam ne dootoo am gëstoo
parce que doo nangu am benn espace boo xam ne da nga koy faay la nga koy jural mooy ki nga bëgg. gis nga maratibul mahabba bu la songee ba gañe la dootoo xool lu dul moom dootoo déglu lu dul moom dootoo jublu lu dul moom kon loolu mbëggeel moo koy jural nit. te bëgg-bëgg bu ne nit ki bu ko bëggee am na lu tax mu bëgg kon bu ñu bëggee Serigne Touba nañ ca boole bëgg mel ni Serigne Touba loolu dinañu jural ñu dee ci yoon wi donte woon xam ne du ko mel. lu tax xanaa yàlla du wax moo wax yonent bi ne moo gën ñëpp ndax digalu ñu roy ko suñu woy jur yi bu ñu nee melal ni doomi diw ja lu mu ci nam bu sañoon nga mel ko baa nga gën ko kon yàlla bu ñu ne nañ yonent bi mooy suñu roy waay nañ jéem a mel ni yonent bi te jéem a mel ni yonent bi bëgg yonent bi moo ñu koy may kon nag bëgg Serigne Touba moo ñuy may jéem a bëgg mel ni Serigne Touba. kon loolu moo mayoon Cheikh Moussa mu nekkoon koo xam ne bëgg gi mu bëgg Serigne Touba taxoon na mu ne Serigne Touba jéego ba gaaw na we ba gaaw na waaye li ma fas yéene mooy fu mu teggi tànk ma teg fa sama tànk. loolu lu mu koy jural dem ba dee ci yoon wala mu mel ni moom comme fas nga yéene fu mu teggi tànk ma teg fa tànk te moom du taxaw te jéego bi gudd na gaaw na te nga ne moom ngay topp daf lay jural nga dee ci yoonam. da ko mos a génn waaye tey fii ëllëg faa tey nii ëllëg naa du jikko suuf yanke bur yàlla dafay am pas-pasu muñ am pas-pasu yaatal am pas-pasu bëgg lépp lu baax mu gënal ko lu bon. léegi naa dañoo mos a laaj Serigne Touba déedéet moom moo toog ba yàgg mu ne ma ne yéemu naa ci nit ñi ne mukk danañ boole lu baax ak lu bon. ñoo ko loolu de doy na waar màkk mu ne waaw doy na waar lool man sax jaaxal na. ñu ne ko waa loolu nu mu mel mu ne ndax loolu da ngeen ma laaj nu mel ñu ne ko waa loolu nu mu mel mu ne mu ngi mel ni ku bëgg ganaar yu bari nga jënd sa yetti ganaar tabax nguuru dugal leen fa jël juróomi siiru dugal sa biir tëj ko ba bër seet nga ubbi bunt ba ndax da nga am ganaar ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne looy am ñu ne ko siiru mu ne ku bëgg a boole lu bon ak lu baax lii ngay am. kon nag gone yi nañu def Cheikh Moussa seen royuwaay te di déglu ay kàddu di seet ci ñi mu yar ni ñu mal ñu di ko jéem a mel saa su nekk. liggéeyal yàlla gune mun na am waaye yar ak teggin bu desee gannaaw liggéey ba du baax. addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla kat moo ma yar ba pare te dafa rafetal yar bi ma yar sangu-sang yi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. kon nag Serigne Touba bu ñëwee wax lii ne ku am xam-xam te amoo yar ak teggin da ngay ay lor ak coono moom ngay am. lu wér la lor ak coono nag la Cheikh Moussa doon dàqal jaami yàlla yi ba tax bi ñëpp nelawee Serigne Touba yee ko parce que fekk na ko ci maqaama ci mbaax boo xam ne moom rek a jagoo boobu raaye te Serigne Touba dafa xëy bis ne taribtu bi anni kayisun binti baayi waaye wa anni rayaanun bi asfal miyaahi pëkk-pëkkal bég naa bay jaayu ñu ne ko ci lu tax mu ne ci pëkk-pëkkalum yàlla moo ma yee wa anni naka man rayaanun ku mandi laa ñu ne ko ci loo mandi mu ne bi asfal miyaahi ci ndox mi gën a sell ci ndox. Cheikh Moussa nag ba nga koy wax dafa xëy ne Kawsara ball na daaru ku ñëw naan Kawsara nag bi nag Touba la juree waaye ku mos ci meew mi tey daaru gii nga ñëw. ndax lu tax moom la Serigne Touba yee moom la Serigne Touba yee moom la Serigne Touba wóolu moom la jox ndigalal yee jaam ñi ci yàlla. wax Serigne Touba nag dafa baax ay mayam dafa bari te wute. Serigne Touba may na Cerno lam ko may kenn waxul dara ñëpp sant yàlla. may na Cheikh Fallou Mbacké lam ko may kenn waxul dara ñëpp sant yàlla. may na Cheikh Anta Mbacké la mu ko may kenn waxul dara ñëpp sant yàlla. may na Cheikh Rafal lam ko may kenn waxul dara ñëpp sant yàlla Cheikh Moussa rek la may ñu ne ko doo ko fi mayee. te ñii ba mu leen di may tàggoowul te kenn corrigé wu ko mu may Cheikh Moussa ñuy corrigé ko te mu doon suma ëllëg june gàcce na suma tey. loolu de doy na waar suñu mbokk yi war nañ ci bàyyi xel bu baax. ki wax lii li muy def ci jamono ñëwagut parce que mook jamono ànd. fala yasaluka siraaju fil xuraa dafa waxoon du ma dëñ mukk di nekk lumière ci gox yi. te nag gox ba mu taal muy niit di nital jàmm yàlla ñu dellu ci yàlla Saalum la ci ku ñuy wax njàmme borom Daaru Cheikh Moussa Cissé. lépp loo xam ne lépp diine la Serigne Touba jox na ko te mu ngi ko doon dund di ko dundale ndax nag.